réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. Macky Sall benn adversaire la am xaw ma vous me suivez ou pas mais Macky Sall instant bi benn adversaire Ousmane Sonko nekkatul adversaire am amatul adversaire ci opposition bi benn adversaire la am bu buggee toogaat Sénégal du Ousmane Sonko du keneen nag benn adversaire la am muy constitution bi lay mën a jalgati pour toog fi léegi nag ma wax leen lan moo ñu indi ci si moo tax Ousmane Sonko yàlla nañ ko yàlla fayal est-ce que xam ngeen ni comportement conseil constitutionnel Ousmane Sonko moo ko waral billahi wallahi wa tallahi changement wu conseil constitutionnel bii ak taxawaay bii mu taxaw ba askan bi di ci gis seen bopp Ousmane Sonko moo ko waral laaj leen ma lu tax. léegi nag conseil constitutionnel li tax nag ma ni leen Ousmane Sonko moo tax ñuy comporté woon nii amuñu choix bi léegi nag fa laa leen koy waxee bu ma leen waxee fi ñu jaar te defe naa vous me suivez yaa xam ngeen ni li may wax ni maanaam loolu moo am léegi nag li boole Ousmane Macky Sall ak conseil constitutionnel lii la mooy que liñ waxante woon def nañ ko. ñu indil leen luñ programmé wul woon léegi liñ programmé wul woon jëm nañ koo dindi mais mënuñu ko dindi muy candidature Diomaye te ku ne xam na ni Diomaye mooy Sonko léegi kon Ousmane Sonko fañ ko doon xaar bu fa ñëwoon kon élection yi kenn du ko annulé te moom du bokk mooy benn Pastef ne man damay su Ousmane Sonko bokkul élection du fi am Ousmane Sonko rek mooy bokk yóbbu dossier Ousmane Sonko ñu ne leen bokkul Ousmane Sonko moom jant beeg lu nekk bu doon wàcc Ousmane Sonko du bokk léegi nag Ousmane Sonko indil leen leneen luñ préparé wul woon nag loolu nag moo déjoué seen programme léegi nag Macky Sall bëgg a defloo conseil constitutionnel mission impossible conseil constitutionnel xool côté yëpp mënuñu ko def léegi nag lii moo indi seen réeroo mais ils étaient en phase Macky Sall ak conseil constitutionnel ils étaient en phase pour éliminer Ousmane Sonko te def nañ ko. mais li ñu xalaatul mooy dañoo séq ak koo xam ni moom pouvoir ñoru ko Sénégal moo ko ñor ak projet léegi ñoom loolu programme wuñ ko ndax jàpp nañ ni nguur kenn ko tayle keneen ku dul sa bopp lii mooy mérite Ousmane Sonko pourquoi ñu di ko sënk ñeneen mooy que bu Sénégal demee ba conseil constitutionnel di wuute gis-gis ak président de la République c'est la première fois que Ousmane Sonko moo créé conditions yi parce que dafa désintéressé wu gars yëpp dañ daan taxaw di xeexal seen bopp di xeex pour accéder kenn nit buy xeex pour yow kese da ngay neex a éliminer Ousmane Sonko indi projet kon kay Ousmane Sonko moo tax tey conseil constitutionnel nekk à contre-pied ak Macky Sall parce que projet kenn mënu ko xeex kenn mënul xeex projet est-ce que vous me suivez kenn mënul xeex projet il est le maître du jeu kon pourquoi méritam bii ñu bëgg ko jagleel ay nit moo tax tey damay jël décision tojal leen ko ba mu toj léegi mérite bi Ousmane Sonko mooy am gars yi benn nit lañ doon yaakaar ne lay xeex moo gars yi ñoo yem mu indi leen projet ñu ne gëmu ko mu dëggal ko moo tax conseil constitutionnel mënul xeex projet Macky Sall ne leen nag di ngeen xeex projet bi ñu ne ko mënuñu koo xeex de mënuñu koo xeex ndax après tout histoire retiendra Badio Camara nan lay def ba éliminer Diomaye Faye wax leen ma ko rek nan lay def ba éliminer Diomaye Faye éliminer Ousmane Sonko éliminer Habib Sy éliminer Cheikh Tidiane Dièye Abdourahmane Camara ak ñeneen ñëpp mënu ko kon lii moo tax ñu ne ñoom seen bopp nag léegi nag Macky Sall ne leen léegi élection yi kon moo dul am te élection yi pour mu bañ a am Macky Sall lan la mën mooy tuumaal leen lii moo indi nag seen réeroo léegi nag Ousmane Sonko fexe ne ba ñaari institution yi nga xam ne musuñoo réeroo muy institution politique bi gën a rëy muy la cour conseil constitutionnel ak pouvoir exécutif bi le président de la république mooy nommé ña fay nekk musuñu réeroo Ousmane Sonko ci désintéressement wu pouvoir am ak projet bi mu leen indil ak équation yi mu leen tegal tax na ñaari pouvoir yi nga xam ne musuñoo réeroo noo daan musa lëkkaloo ñaari pouvoir yooyu Macky Ousmane Sonko moo tax ba ñu réeroo lii mooy dëgg bi ko mën a xalaat di analyser te xalaatoo lii analyser woo ko rek comprendre te man ñi analyser yëpp gisewuñu fii maa ngi leen gis ñuy tagg conseil constitutionnel naan vraiment ay jàmbaar lañ te barki démb lañ fi salfaañi loi yu leer nañ sénégalais moo am ne bu xool xóotaay bi ñu ngi commencé di tagg conseil constitutionnel mënul def lu doon lu dul lii léegi nag li gën a yokk xar mi karaw bi leen Ousmane Sonko jaxasee ba pare ak ay pexe léegi nag Macky Sall tuumaal leen xanaa nag loolu ñàkk jom dañ waxante dëgg nag président de la république bu la ay nit tuumaalee mu ànd ak nit ñooñu pour toroxal la mais nag saa yi da nga jàkkaarloog moom nag dañ waxante dëgg
léegi nag Ousmane Sonko bi mu leen tegalee ay stratégie yu leen jaxase ba pare léegi Macky Sall du nangu continuer xeexam. léegi nag pour ma am li ma bëgg schéma bii lay teg mooy naa tuumaal ñaari juges yi tuumaal sama premier ministre pour mën a aj élection yi pour mën a dissoudre conseil constitutionnel teg fi cour constitutionnel mën a jalgati constitution ba toog fi. léegi nag conseil constitutionnel nag loolu la doon nangu ndax nit nag wax dëgg yàlla mën nañ laa rendiloo nit waaye nag bu ñu ne lee rendi sa bopp nag loolu dof dafa war ngaa xalaat. mën nañ la rendiloo ay nit waaye nag bu ñu ne lee paaka bi nga yor damaa bëgg nga rendi sa bopp loo dof nag di nga toog nag nga réfléchir nag loolu la Olof Njaay di wax sama bopp ma la gënal du bañ naa la. analyse bi moo réer bépp analyste ñuy tagg conseil constitutionnel naan jàmbaar la ñoo li ñu def nii musu fee am parce que dañoo jàkkaarloog homme politique bu musul am musu fee am parce que dañoo jàkkaarloog parti politique bu musul am musu fee am parce que dañoo jàkkaarloog leader boo xam pouvoir dafa désintéressé wu lépp lu nguur nitu nguur àdduna di bëgg moom loolu soxalu ko loolu moo tax. mais bu ko amaloon affaire ñi mu daan amal affaire ñu defee ko nañ ko daan defee depuis Senghor ba léegi conseil constitutionnel ak président de la république suñu amoon adversaire yañ daan am def ko nañ ko daan def rek jaar ko fañ ko daan jaar rek wallahi wa rabbul kaaba. mais dañoo am équation buñ mënul résoudre équation boobu réeral leen. léegi nag Macky Sall calculé mu tuumaal leen pour am li mu bëgg tuumaal premier ministre leen tuumaal leen moo tax ko yaakaar ne Macky Sall daa bëgg a dem taxu ko jóg xanaa askan wi nangu ko waaye buñ ko nangulee loolu conseil constitutionnel bi ànd ceeg moom Macky Sall pare wuloon pour jóg fi. mais nag tuumaal bi mu leen tuumaal nag loolu moo gën a yàq mbir yi mooy li ma leen wax léegi di nga rendiloo nit jox ko paaka naan ko rendil may assuré waaye nag boo wëlbatikoo nag na ko rendil sa bopp nag bu boobaa nag wax dëgg yàlla bu dee borom xel la du rendi boppam. conseil constitutionnel Macky Sall dafa ne leen rendi leen seen bopp mennum Amadou Ba daal laa gis ñu ne ko rendil sa bopp mu rendi boppam mooy signer décret kooku moom lim sama grand mam bi naan prisonnier politique la mais kooku moom am naa buñ def loo ba mu jiite réew mi bu boobaa xam nga conseil constitutionnel Macky Sall ne leen rendi leen seen bopp ñu bañ. parce que lii benn analyste politique benn chroniqueur gisuma nga gisee fii maa ngi leen gis ñu tagg conseil constitutionnel ki ñu war a tagg kenn la mooy Kaca Cap Manuel ki ñu war a gërëm kenn la mooy parti Pastef ki ñu war a gërëm kenn la mooy Guy Marius Sagna député Pastef yi gor yooyu la ñu war a tagg gërëm leen. ñooñu ñoo am stratégie bu teg ko mu jaral leen seen bakkan ba tey jii ñu changé lépp loo xam ne ñëpp ñoo naan lii musu fay am kon conseil constitutionnel amul benn mérite ndax moo dindi candidature Ousmane Sonko ci maa tey ci bëgg lu neex Macky Sall kon bu yemoon ci Ousmane Sonko kese programme am kese Macky Sall daf fi toogaat ba heure bu ko neex parce que prévoir woon nañ loolu mais li tax Ousmane Sonko ne man du man projet lañ mënta xeexal léegi Macky Sall nag gëmul ni kenn mënta xeex ak projet. conseil constitutionnel dafa dem ba mu yàgg mu gëm ko ne ko Macky Sall li nga bëgg mënuñu ko mu ñu éliminer ndoo ñi ñëpp yow projet ngay xeexal benn nit nañu waxoon la ñuy xeex benn nit bi dafa changé stratégie indil ñu projet te ñun programme wu ñoon xeex ak projet loi réew mi tamit programme wul xeex ak projet Macky Sall ne leen nag man à tout prix dinaa xeex ak projet ay nitam jay ko mu tuumaal leen ba mu leen tuumaalee nag la lépp yàqu moo tax buñ conseil constitutionnel waxee lii Macky Sall wax lee bu Macky Sall waxee lee conseil constitutionnel wax lii parce que lu ma la bëgg-bëgg boo demee ba sama honneur nag nga teg ko ci table bi ne man dañ maa ger ànd ak ay spoliés ànd ak ay paa yu tekkiwul dara def sa dialogue ñu jàpp waa conseil constitutionnel di leen brochette di leen tuumaal di leen wax lu ñaaw lu nekk Macky Sall di ko sponsoriser ñu xëy suba mu ne ko jàppal date mu jàpp datu dialogue est-ce que ma dégg ñu xëy suba mu naan dafay reprendre processus ak mais buñ dialogue bu ñëwee foofu conseil constitutionnel bu dàqul dialogue bi lan lay def dialogue bi lañ fa yàqul conseil constitutionnel dafa am lan nga ne qu'est-ce que vous attendez de plus kon conseil constitutionnel fi mu toll nii boppam lay sauver parce que Macky Sall benn adversaire la conseil constitutionnel am fi mu toll nii muy Macky Sall it benn adversaire la am fi mu toll nii muy conseil constitutionnel parce que ci constitution bi rek la mënoon a sukkandiku jalgati ko mën a toogaat ci Sénégal kon Ousmane Sonko nekkatul adversaire Macky Sall moo tax il faut mu indi loi amnistie parce que Ousmane Sonko ak Macky Sall fi mu toll nii pour Macky Sall séddal boppam ak ay ñoñam il faut mu séddal Ousmane Sonko loolu moo indi loi d'amnistie bi waa Pastef kenn mënul xeex ak ñoom parce que la nga doon koñee parti politique ñoom loolu soxalu leen la nga doon koñee leader politique mooy jëm ko rey jëm ko toroxal jëm ko tëj jëm ko xañ ay àqam ñoom loolu amul problème parce que ñoom projet lañ yor pour su relais nooy xeexal nooy dàq jee kuy relais soo ma dàq jee ba ñëw ba nar maa jàpp ma jox keneen baton bi kooku daw mu nar maa jàpp ma jox keneen baton bi lii la
moo tax mérite bi Ousmane Sonko am ni mu toll te sénégalais yi gisuñu ko xamuñu ko loolu moo ma yéem mérite bi waa Pastef am ni mu toll te sénégalais yi gisuñu ko yëguñu ko loolu moo leen yéem du seen moroom du seen mappandoo muy sëriñ muy xut bu rabbaan muy xut bu samaan muy politicien muy ku mën a doom Ousmane Sonko ak ñi mu àndal du seen moroom ci bëgg Sénégal ci gore ci jullite ci gëm yàlla ci am xel moo tax ma jël sama décision taxaw tey wax leen ne li conseil constitutionnel def benn nit moo ci am mérite muy Ousmane Sonko benn parti moo ci am mérite muy parti Pastef benn ay doomu aadama ñoo ci am mérite muy peuple sénégalais du góor du jigéen. conseil constitutionnel mënul fexe ba mënul def lii parce que dañ koo tuumaal Ousmane Sonko dafa fexe ñu jaxasoo ñoom seen biir par stratégie projet bi léegi nag ku la nar a rendi nag wax dëgg yàlla nag balaa mu laa rendi nag te ngay mën a saafara sa bopp conseil constitutionnel loolu la bañ kon conseil constitutionnel boppam lay xeexal fi mu toll ni du peuple bi de dañ leen a jiñ sàcc dañ leen a jiñ tuumaal bëgg a ñu teg seeni liste Macky Sall bëgg a reprendre processus bi te buñ reprendre processus bi dañuy dissoudre conseil constitutionnel bi te buñ dissoudre conseil constitutionnel juge yi mën nañ leen a tëj ci kaso bi kon ñoom seen bopp la ñuy lijjanti kon encore une fois amul conseil constitutionnel amul saa fa nekk amuñu benn mérite au contraire ñoom ñoo lëjal wëñ gi ndax dañoo éliminer Ousmane Sonko ci lu tegwul fenn seetaan Macky Sall muy def lu ko neex kon tey jii projet bi li leen indil ak programme yi leen Ousmane Sonko tegal stratégie lañ mënta contourner loolu moo leen booleeg Macky Sall comme Macky Sall gumba gu tëx la nag dof la mu ne par force li ma bëgg da ngeen ma koy defal nag ñu ne ko ñun kenn du rendi sa bopp duñ ko def Diomaye bokk na ba pare mu ne kon damay tas élection yi tuumaal leen lii la léegi nag bi mu leen tuumaalee ba pare nag léegi conseil constitutionnel kon nag mbir mi nag léegi ñun suñu bopp lañu war a défendre yàlla dogal na ñoom ñoo yor loi yi ñoom ñooy saagi ñoom est-ce que ñoom xeex ak ñoom dinañ ko nangu lépp lu ñu am dañ ko def pour ñoom nit ñu continuer di dund lii lañ nekk di def mooy conseil Macky Sall daf leen bëgg a rey daf leen bëgg a toroxal parce que lañ séqoon doon ko bëgg mënatul nekk mu bëgg leen ko imposer ñoom amuñu possibilité ci benn loi pour sukkandiku ba def ko Macky Sall ne leen nag da ngeen koy def par force comme moom forcing la xam ba jiñ leen tuumal nag tuuma bi ba mu ñëwee nag bu boobaa nag boroom xel day taxaw ñu taxaw jàkkaarloo Macky Sall kon élection yi muy le 24 muy le 31 bu mu mënti am li koy gagné rek fi mu toll li des li koy gagné mooy taxawaay mooy bañ a li sama copain Ngagne Demba Touré doon wax fatt fépp la doon wax fees fépp fi mu toll nii gagné fépp moo des